ñëw mu faj aajaati. nag sama question bi mu lay laaj nag kilifa nga waaye yàlla dalaa dégg xam-xam nga war ci mën a baaxee askanu Sénégal au delà même sax de askanu Sénégal parce que internet bi moom amul frontière waaye dañoo gis ni rek mooy lii nga xam ne mooy infertilité dafa lëmbee askanu Sénégal daf ko lëmbee bu baax a baax a baax waaye nag sama question bi mooy sëñ Diop booy séq ak sa soxna te amuleen doom wala am doom bi yéex na ban position ngeen war a mën a def boo xam ni wax dëgg yàlla mëneew bi dana mën a yegg si ovaire bi bu fekkoon diwte mën fa am. waaw xam nga di sëy ak jigéen di sëyee ci côté yi loolu dana waral maanaam jigéen bi ngay sëyal nga koy àgg foo xam ne ni day sori ba pare dana waral tam muy gaaw a jàpp ëmb mooy ci côté yi waaw d'accord benn ba pare aussi boo sëyee ba daanu ngay am benn temps ci kawam d'accord doo daanu rek daal di jóg ñun de ñun ëpp moom si li ñuy dégg mooy bu nu daanoo rek après ku nekk day wëgg waaw ndax xam nga jigéen ñi sax li ñu gën a bañ mooy góor boo xam ne da nga sëy ñoom daanu du jóg ñoom loolu dafay maanaam dafa leen di jox maanaam day couper seen appétit frustration voilà mu ngi noonu moo tax yooyu yëpp daf ci bokk d'accord borom soxna yi nu dégloo tuuti sëñ Babacar Diop nga ni góor bu sëy ak jabaram bu pare warul jóg rek wàcc dem tëdd beneen côté bi waaw maanaam war na am diir ci kawam comprendre nga léegi dana waral surtout ñi nga xam ne yàlla def na seen nañ lu yàgg mënuñu am doom gannaaw tawat bu jàllee ak dogalu yàlla yii ni may wax nii maanaam da ci war dafa gaaw ci maanaam dimbali góor ci soxnaam jàpp ëmb. d'accord Diop donc daal pour en résumer mooy képp koo xam ne yaa ngi bëgg am doom mu xaw a yéex tuuti booy sëy ak sa soxna na nga sëy ak moom côté ci côté yi. te aussi boo paree bul def yi fu baadoo la. bul def yi fu baadoo la boo paree na nga toog quelque temps ci kawam. donc loolu boo defee ginnaaw yàlla mën nga si jàpp. ba pare waaw lenn tam daf ci bokk. muy lan muy par exemple jigéen. dafa am jigéen ñoo xam ne ay femmes pieuses lañ dañu sori dañu maanaam ñooñu. en général du ñu gaaw a tooy. te du ñu gaaw a jàpp ëmb. bu defee ñooñu itam bu fekkee ne góor bi bëgg naa sëy ak ñoom. na fexe ba yëngal leen. maanaam jaxar bi leen ba nga xam ne. maanaam dañuy fees. bu ko defee mu door ànd ak ñoom. dana dimbali couple bi daal. d'accord sama sëriñ foog nu taxawaat foofu tuuti yi sama sëriñ góoru Sénégal daal dafa mel na ñoom xawunu jonge ci wàllum sëy pour ñoom daal ku jigéen ki moo war daal moom moo war a mën a jonge moo war a mën def lépp te xamuñu sax pour sa jabar mën a gaaw a tooy wala sa jabar mën nekk lay si kaw lal bi il faut que tamit ku góor ki mën ko topp si ay bànnee xam mais daal kilifteef bi daal day dem ba si kaw lal ba. waaw c'est que nag xam nga jigéen dañu wute. comme góor dañu wute. am na jigéen ñoo xam ne tey sori nañ sori boo xam ne góor bi lu mu jonge ñoom dañuy sori. ñooñu itam dafa laaj traitement dafa laaj yoo xam ne dina leen dimbali. lu mel ni di fexe di xooj fenugré di ko naan. dina leen dimbali. lu mel ni bëril di lekk ndiir. dina leen dimbali. ak yeneen mboq. waaw bu ko defee jigéen tam bu fekkee dafa am loolu. ni góor di amee impuissance dem faju jigéen bu soree war na jël astuce yoo xam ne mooy tax mu mën di jege. comprendre nga ndax dafa am na ñoo femme fontaine. ñooñu moom jëruñu jël dara ñoom naturellement dañuy tooy. d'accord waaw d'accord si femme fontaine boobu sax lay ñëw sa Serigne Diop am na ñoo xam ne xamoonu ndax ñoom femme fontaine nanu duñu jàpp ne loolu ndox bu ñoom danoo tuur ndox si kaw lal bi c'est-à-dire comme si danoo saw lal te hormis du loolu ay femme fontaine nanu waaw xam nga ñoo xam ne seen borom kër da lay koy tooñee naan yow sawkatu lal nga te hormis bu ñu koy seq sawul. waaw dafa am jigéen ñoo xam ne en général jigéen ñooñu sax bu ñuy sëy dañuy bëgg di yuuxoog xam nga di def ay grimace di
wane benn genre di développer di wane seen kii seen mbég seen désir dañ koy fësal quoi waaw am na jigéen ñoo xam ne bu ñu see désir bi lu mu neex dañ koy ay grimace lañuy def mais dafa am ñoo xam ne ñoom dañ koy boole dañuy wax dañuy yuuxu dañuy kii ñooñu en général ni ñu mel ci bañ a mën a maîtriser seen sentiment noonu lañ mel aussi ci du ñu mën a maîtriser seen bopp ci côté mën a téye seen saw walla fu mu jaar maanaam bu ñu soree rek da ngay gis mën nañ saw comprendre nga dafa am jigéen ñoo xam ne ñoom noonu lañ mel. manque de maîtrise en soi. waaw en manque de maîtrise en soi nga xam ne tey maanaam mënoo nekk fenn. mu nekk ci immeuble boo leen jekkoo rek. wala bu ñu demee ba am benn joie bi rek da ngay gis dañuy yuuxu ba immeuble bépp xam ne. diw am na lu xew. noonu lañ mel tam aussi ci du ñu mën a téye seen bopp ci téye seen bopp ba. plaisir bi du leen yóbbee mën nañoo dem ba nga xam dañuy saw ba tooy. waaw. d'accord waaw. te tamit am na si góor yoo xam ne noonu la ñu mel c'est-à-dire que seen pulsion wala seen désir mën na ko téye 1-2 sax ba doon yegg seen soxna sax daanu na. waaw fi ne am na góor yoo xamante ne waxuma la éjaculation précoce mais prématuré la ñu am. éjaculation prématuré waaw. lu waral loolu jëm. waaw mooy ñooñu nga xam ne tey bu ñu xalaatee sax daanu nañ. bu seen xel nekkee sax daanu nañ. comprendre nga xam ne maanaam. ndax dafa am lu góor ñu wooye ay amaru xays mooy góor boo xam dafay bëri man ñu am góor boo xam ne ni dañ leen di wooye homme cheval am yoo xam ne homme canard xam la waaw bëri ñu daal ay xeetu comme ni mu amee ci ay jigéen tam noonu la amee ci ay góor am na góor yoo xam ne ni seen awra mën na tuuti mais bu ñuy sëy dafay rëy comprendre nga xam góor yoo xam ne seen awra mën na rëy nii mais du développé lu bëri en général góor yooyu dañuy gaaw a sax moo ne homme cheval dañuy gaaw a bàyyi comprendre nga am góor yoo xam ne seen awra gàtt na mais yaatu na am góor yoo xam ne seen awra dafa sew am góor yoo xam ne nii tey seen awra maanaam ni mu bindoo homme cheval lañ balaa ñoo mën a sëy fu mu jàpp seen awra parce que duñ ko àttan ñooñu en général sax dañuy gaaw a tële comprendre nga yooyu yëpp dafay am. kon sama sëriñ est-ce que waxtaan bu amoon ci biir néeg coow la dina mel nii tey jii mais dafa mel ne y a une problème de communication entre jëkkër ak jabar ci sujet boobu du koy def sujet tabou. c'est que xam nga dafa am lu am solo ci avant mariage muy génn te bu dee sama classe nga xam ne. da ngay xam jigéen man doo yàgg ak moom rek takk ko dana bëri loo xam ne doo ko xam ci moom comprendre nga ndax fi ne ni maanaam sëriñ si loolooy seen cet lañuy bëgg di takk waaye du ñu bëgg génn bu ko defee moo tax sëriñ si di wàcc lu bëri comprendre nga sëriñ si moo tax ñuy wàcc lu bëri nga gis dañuy am ay soxna yu bëri yoo xam ne dañ leen di wàcc parce que ni ñuy takkee la dañuy bëgg maanaam bañ rek maanaam fo wala bañ daal lu ñàkk fayda ñu leen ci xog beneen bët bu ñu leen di xoolee moo dañuy xam jigéen salaamaaleykum balaa nga naan maaleykum salaam ñu ne la dama lay takk comprendre nga léegi nag bu ko defee jikko yi ba def ci feeñ mais jigéen tey soo leen génnee rek di nga xam ndax kii di nga xam lu bëri ci moom waaw ndax sa pointure la am du sa pointure waaw am na solo Diop moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati